bokk na ci it li nga xam ne ni koor dana koy saafara ci nit ba tey ñi ngi ci dawra ilaajiya boobu ñuy wax mooy jabet mi ngeen di dégg moo sonal nit ñi. nit ki bu dee woor lu bari ci anam gi ñu ko waxee nag mooy sàmmante ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee dana mucc ci jàngoro jooju. bokk na ci li nga xam ne ni koor dana ko saafara mooy qusurul kulliya maanaam al qusur al kulbi loolu maanaam doomu aadama maanaam liquide maanaam li nga xam ne ni mooy génne kulliya buñ ko waxee mooy li nga xam ne ni mooy génne nafaayaat yi nga xam ne ni mboolem nafaayaat yi maanaam daf koy génne ci doomu aadama mu nekk ci melawu maanaam ala shakli al bawl mu nekk ci melawu saw. léegi nag kuliya boobu léegi-léegi day nekk day am problème mu génne loolu léegi-léegi loolu benn feebar la boo xam ne ni mën naa dal nit ñi nga xam ne bokk na ci yu bari yu mën a waral mooy nit ki day ñàkk maanaam yi koy signifié loolu kum dal nit kooku dafay maanaam dafay ñàkk deret ñaari it maanaam tànk yu neew yi dana koy waral xeet yooyu yëpp maanaam ci ay màndargaam la bokk mooy xusurul kulliya boobu ñu wax. loolu koor dana koy dindi ci nit. bokk na ci moom mboolem jamiul amraad al jildiya mboolem xeeti tawat yi nga xam ne ni dafay jàpp yaram ki ay ndoxum siteeg xeet yooyu yëpp boroom xam-xam yi wax nañ ne koor dana koy dindi ci doomu aadama. kon loolu mooy dawra ilaajiya boobu ñu wax. ba tey boroom xam-xam yi ci seen gëstu ñi ngi wax ne bokk na ci njariñal koor maanaam dana tax lii tax doomu aadama am ca war a teg mën a lekk mën a jëfandiku comme ni ko suñ borom bindee mu nekk tabi'a ci moom. nit ki bu wooree ci lay doog a xam nag ci lay doog a am maanaam ci la loolu di am importance dëgg-dëgg comme dañuy ci dëgg-dëgg maanaam nit ki nga xam ne ni bu lekkee maanaam xiiful lekk dañuy wax ni cheikh boobu noonu wasila la rek waaye du gaaya mooy nga xiif lekk loolu moom mooy tax nga xam maanaam li lekk di jariñ waaye nit ki bu fekkente ne xiifoo maanaam doo xiif boobaa doo xam boo xam lan la lekk di jariñ kon shahwatu taam moom dañuy wax ne wasila la rek waaye gaaya ba dëgg-dëgg mooy aljiwo mooy nga xiif boo xiifee daal moom ci ngay xam xéewalu suñ borom gi nga xam ne ni defal na la ko ci ngay xam dëgg-dëgg njariñ li dëgg-dëgg moo tax sax nit ki nga xam ne ni nit ka maanaam moo tax nit ki nga xam ne ni dafay lekk lu bari dañuy wax ne maanaam estomagam ma xaw ma ni nga ko waxee ci wolof ma mbàq daal ñu baal ma ci waxin wi maanaam jëmmi mbàq doomu aadama boroom xam-xam yi dañuy wax ne mi ngi toll ci maanaam 250 centimètres carré maanaam foofu la xajmam tàmbalee maanaam taayu mbàq foofu la tàmbalee waaye nag dafay tawiku ba àgg ci maanaam 2500 maanaam ci 2500 centimètres carré léegi nag ñaare doomu aadama bi bu fekkente ne mbàqam dafay tawi ko ba foofu rek boobaa kon lekk gi nekkatul gaaya boobaa wasila la waaye nekkatul gaaya ci dëgg-dëgg nit ki buy lekk am na lu ko war a tax di lekk mooy xiif boobu nag ku ne xam ne ne koor daf koy def ci am rôle bu am importance bu mu ci ba tey boroom xam-xam yi seen gëstu eggale ne leen ci ñuy trouvé ne doomu aadama maanaam anam gi muy réservoir maanaam ñam wi anam gi nga xam ne ni ci lay istiqbaale ñam wi nga xam ne ni moom lay lekk dafay am ci ñetti étape bu njëkk bi marxalatul ula mooy jamono maanaam étape bi nga xam ne nii ci la doomu aadama bi di lekk maanaam di sàqami ñam wi bu ko defee di ko muuc muy jàll ca biir mbàq ga di wëlbatiku nag nekk suukar daal di tasaaroo nag ci deret ji dégg nga wëlbatiku nekk yeneen matière yoo xam ne nii day tax doomu aadama bi mën a am kàttan
loolu mooy étape bu njëkk bi. am na beneen étape mooy étape bu marxalatu taxsin maanaam réserve. ku ne xam ne suukar soosu bu duggee maanaam ñam woowu bu duggee dafay nekk suukar soosu nag dafay réservé wu ci biir res weeg biir mboolem fuy cër ci doomu aadama. suukar soosu dañuy wax ne waaw boobu mooy ñaareelu étape bi. ñetteelu étape bi mooy jëmmi mboolem li nga xam ne nii cër yi réservé woon na ko ci énergie dafay ubbeeku. bu ubbeekoo nag dafay tasaaroo nag fu ne mu séddalikoo ko ci jëmm ja. moo tax ñu ne kon étape bi maanaam étape bu important maanaam étape bu spéciale la tax parce que lii tax étape bi mën a ñëw maanaam étape bi mën a egsi maanaam mën a exister faaw nit ki dafay woor. nit ki bu wóoru rek du mën a àgg ci étape bi nga xam ne ni maanaam maxaasi ni moo leen li réservé woon dafay ubbeeku léegi nag dafa yéene tasaaroo ci biir jëmm doomu aadama bi. kon nit ki boroom xam-xam yi wax nañ ne bu wóorul rek day am jafe-jafe boobu. waaw ndax wax nañ ne it mustawa maanaam niveau suukar si nga xam ne ni mooy daw ci deretu doomu aadama dañuy wax ne mi ngi tàmbalee ci 80 jàpp 120 milligrammes ci téeméeru centimètre boo jël. léegi nag dañuy wax ne xam nga taux boobu moom dafa am maanaam taux boobu dafa maanaam irtifaa dafa yëkkatiku. léegi nag nit ki bu dee woor dana waral te ñaare taux boobu bu yëkkatikoo rek maanaam dana waral ay jàngoro yu bari. léegi nag nit ki bu dee woor dana waral taux boobu nga xam ne nii ci la suukar si egg si maanaam dafay wàccaat. nit ki bu dee woor dana waral mu wàcc. loolu it boroom xam-xam yi noonu lañ ko xamle. waaw wax nañ ne it maanaam nit ki bu wooree maanaam ñetti waxtu maanaam bu toogee ñetti waxtu yoo xam ne lekku ko rek ñaare day waral taux boobu wàcc. taux boobu ma tudd sànq dafay waral mu wàcc parce que xam ngeen ne suukar dafay tasaaroo ci jëmmi doomu aadama yépp. waaw kon njariñal koor moom mëneesu ko maanaam xëjul ci benn waxtaan. xam naa bu ëllëgee danañ ci jàllaat xoolaat ci yeneen waxtaan yoo xam ne ni dafay ajuwaat ci même sujet bi. waaye ñi xam ne koor moom bari na ay njariñ lool. moo tax alquran ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum. moo tax gëstukat yi dañuy wax ne ñu njëkk ña sax dañ daan woor ni ko alquran tuddee ñu njëkk ña nga xam ne ñoom sax waxuñ ne maanaam woor bu amul taarix ko dalee ci suñ maam Aadama ba léegi woor mi ngi am. léegi nag xoolal xikma boobu day wane ne rek suñ borom xam na njariñ li nga xam ne ni koor am na ko ci doomu aadama. moo tax nga xam ne ay jullee gi yépp daanaka koor jiitu na leen. moo tax boo demee ci ulama u garb occidentaux yi ñoom seen borom xam-xam yi ñoom wax nañ ci lu baree bari yaatal nañ ci bu baax a baax xëy na jamono mën naa ñëw ñu waxtaan ci loolu. waaye ñoom ku ci ne ci philosophe yeeg maanaam philosophe yeeg ñoom ñëpp wax nañ ci koor ak maanaam lim mën a jeex ji mën a def ci doomu aadama ci wàllum sanitaire am ak lépp. moo tax kon mën nañu yem foofu rek bu ëllëgee incha allah ñu def ci beneen jàngat incha allah bu gën a xóot incha allah. tey jéggalu bu baax ci ñàkk fasaxa gi xam ne di xam leen rek lii moom dañ koo miinut xëy na suñ mbokkum daal mënuñ leen a ñàkk gàntal waaye nag du lu ñu miin. ñi ngi jéggalu mboolem daal fakkasal yi nga xam ne nii am na ci ñi nga xam ne nii seen xel màcc na ci fànn gi ñu doon waxtaane luñ ci mën a gàgganti rek incha allah ñu ngi leen di diglu ndaxte dañ doon sob-soblu rek di dugg ci siise boo xam ne ne xëy na maîtriser wuñ ko liñ ko war a maîtriser dëgg-dëgg. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.